dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News xibaar yu bari la yéenekaay yi yittewoo ci talaatab tey ji ñaar fukki fan weeru février atum 2024 enquête mi sëgg ci élection présidentielle bi war a am ci atum 2024 googa dialogue politique beeg conseil constitutionnel daa gis ne carte gi ci boppam moo jaxasoo journal bi fësal ci xëtam mu njëkk Ousmane Sonko ak Macky Sall ñu toog di waxtaan waaye yéenekaay baa ngay laaj ana ñoom ñaar lu ñuy togg Direct News mel ni ko joxe tontu la ne Ousmane Sonko ak Macky Sall ñi ngi ci concertation souterraine maanaam waxtaanu suuf yéenekaay bi ne Guy Marius Sagna nag moo fi ne di yuuxu ci kaw waaye Abbas Fall may dox tànki jàmm ànd ci ak malien bi di Ousmane Yara moom ca suuf lay def journal bi ne député Pastef booba moo ànd ak waa jooja di Ousmane Yara nga xam ne moo yóbbu woon Abdoulaye Wade atum 2019 ca Conakry ba protocole Conakry foofa la juddoo di nas di nocci Yara mooma yéenekaay bi ne bari na tànk lool ca Cap Manuel Abbas Fall Direct News ne dem na guddi ca kër Macky Sall Direct News gannaaw xibaar yooyu it ma nga nuy fàttali la Abdoulaye Wade doon wax naan damay yuuxu ca kaw négocier ci suuf journal bi ne bu fekkee président Macky Sall teg gi na loxo ñu bari ci ay détenu politique ay jege ñaalay Ousmane Sonko rawatina loola firnde la ci ne am na ca luñ déggoo leneen lu ñuy déggoo maanaam négociation yi di waxtaani ca la mu nar a teeree ji Direct News nee na mooy ubbi gouvernement bi maanaam def gouvernement bu opposition biy dugg bu ko defee loola dafay may temps njiitu réew mi Macky Sall fii ak ñu cay àgg Le Quotidien ma ngay waxi nouveau protocole maanaam protocole bu bees bi nga xam ni moo waral ñu génnee ay détenu politique yu ne woon ci kaso bi ana ñooñu lu waral ñu génnee leen Aïssata Tall Sall dana ci indi ay leeral buñ sukkandikoo ci journalu Madiambal Diagne bi Les Échos booba jamono ma nga ñuy xamal na procureur ak juge d'instruction ya doxalee ñeel détenu politique yi génne ci kaso bi journal bi ne ñoom ñaar dañuy déggoo waaye nag du dossier yépp la ñuy nangu am na ci yoo xam ne procureur da cay teg loxo ne yii du jàll buñ sukkandikoo ci Les Échos it am na magistrat yu kontaanut ci nii nu doxaleeg détenu politique yi L'Observateur tuddee baag yëpp détenu yooyu ya décrispation ne jàmm ak dala tax ñu génnee leen waaye ñoom détenu yooyu bañ génnee ca kaso ba kàddu ya ñenn ña yëkkati safaraa ko gën a sedd journal ba it dikk na ci waxtaanu suuf bi dox diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko la cay ndam ak la cay safaan waxtaan wi doxoon diggante aar sunu élection candidat yi ngir ñu xam ban bés la ñuy jàppal élection yi yéenekaay bi it ma nga nu yegge la ca tukkee lataa mënoo yóbbu assemblée nationale ma am coow lu rëy te dara waralu ko lu dul communiqué ba nu génnee ca turu député yépp di ca ŋàññi conseil constitutionnel te ñu bari ca député yi ne yëgguñu tinuñu l'info ne moo taxit député yépp mer nanu ba futu bu weesoo Abdoulaye Wilane yéenekaay bi nee na Ayib dafa yit da caa mer ndax neenu lu toll noona assemblée nationale mënu koo wax ci seen tur te yëgunu tinunu ba nuppi sax nag assemblée daa amul ngir diirante mbagg ak conseil constitutionnel mi yoon teg ci kaw ñépp ba bu dogalee ñépp war caa tënku Ayib ak Wilane ca boobale bi yéenekaay ne ña ko bind nanu xam ne ci seen tur bopp lañu wax Le Témoin wéy di wax ci détenu politique yeeg lañu dund ca kaso ya muy lu métti métti yéenekaay bi ne ñii dañ leen tuumaal te defuñu dara ñenn ñi ñu fekk leen ci seen yitte jàpp te kenn waxu leen liñ doon di toppee xëy rek bàyyi leen yéenekaay bi ne ñu bari ca ñooña it di ay tuut tànk yoo xam ni dañoo xëy rek dugal leen ci kaso yeeg ni mu méttee ñeneen takk ay bracelet Pastef moo leen yóbbu ci kaso bi ña ca des itam ay post Facebook ak yu ni mel ñu bari ca ñoom di nettali lañu dund ca kaso ba ca booba lépp journal booba jamono Libération di ñu yëgal ne juróom-ñaar fukki nit yuñ tëj ca kaso Ziguinchor ba ay jigéen ak i góor ñoom ñépp ña nga ca gerewu xiifal bokk na ca ñoom Amadou Sané maire bu Jakunda di responsable Pastef journal ba ne bu weesoo ay jigéen itam ay tuut tànk bokk nañ ca ñañ tëj ca booba lépp kaso génnub kaso Ousmane Sonko yéenekaay bi di Le Témoin nañu booba jamono yëngal na réew mi ndax rumeur ba daw na ba ñu bari jàppoon ni dëgg la Karim Wade ak PDS jàpp na ne liy dëgg mooy dialogue politique bi dañ ko war a tëgg ci nu mu gën a gaawee Le Témoin mi nu ko yëgal ma nga nuy xamal it ne Karim Wade ak waa parti démocratique sénégalais dialogue booba la ñu jàpp ne fa la lépp war a jaaree saafaraw booba lépp dialogue it docteur Babacar Diop meerub Thiès nee na ànd na ca ma ngi koy wax ca Vox Populi ñu fekkati ca booba lépp journal Karim Wade ak waa PDS bu weesoo dialogue bi yoon cour constitutionnel lan ne nan ko taxawal te tas conseil constitutionnel mi fi ne tey tribune lim càkkute fu parti démocratique sénégalais Karim Wade yooye ba nuppi ne dialogue bii ñu dëgmal mbaa jëmut ci tax ñu reprendre processus bi maanaam jaxasewaat carte gi dooraat lépp point actu ne ko processus booba de benn la waaye fi mu ne junniy problème a nga ca journal bi di ñu yëgalee noona ne Rose Wardini rocceeku na ca Malick Gakou booba jamono yëkkati ab quitus fiscal te naan Amadou Ba na def lu ni mel ngir wone ni yore lu dara réew mi Boun Abdallah Dionne wéy di wax ne mënuñoo dem ci élection ak conseil constitutionnel bu ñu tuumaalub guerre Front démocratique pour une élection inclusive ñoom bëgg ñu tëggaat processus bi yor bi ne li jara joxoon ca boobale processus kay mooy taxawaayu Amadou Ba Boun
Boun Abdallah Dionne ak Idrissa Seck. yéenekaay bi ne ñett ñi seen biir daa jara seetaatu seen taxawaay ci processus électoral bi. réew mi quotidien dañu yëgal ni FC25 ñoom fi mu ne xaar nañu bay waaje xaddi mooy candidat yi conseil constitutionnel validé seen candidature ñoo bëgg ñu tëgg élection yi ci num gën a gaawee. Rose Wardini mi bokkoon ca yooyle candidat réew mi quotidien ma nga nu yëgal ne rocceeku googaa tey xelu le réveil. yéenekaay bi dikk ci kàddu yi Rose Wardini yëkkati démb yëgle ne gannaaw tuuma yéen teg ci kawam ak jafe-jafe yam ci processus électoral bi moom dafay rocceeku. gannaaw ba Rose rocceekoo nag Walf Quotidien gis na ne fi mu ne Anta Babacar Ngom képp moo des ci jigéen ca boobu lépp jongante waral yéenekaay bi ne mooy porte étendaaru jigéen ñi moom Anta ci bi lépp élection. moom Anta Walf Quotidien dellu si ci jaar-jaaram taxawaayam ak li koy xaar ci jongante booba mu nar a sekk ki góor. kenn ca ñooña Khalifa Ababacar Sall di songu jamono yi Pastef bés bi le jour da caa gisu piège. yéenekaay bi ne la ca Khalifa bëgg mooy provoquer duel digganteem ak Jomaay Fay maanaam fu tuddee Jomaay tudd ko fa ja ca des ñu fàtte leen bipolarisation ci débat yeeg ci réseaux sociaux yi maanaam coow li wéy di des ci diggante Khalifa ak Jomaay. yéenekaay bi ne loola la meerub Ndakaaru ba woon ay wut bu sottee yéenekaay bi ne bëgg nañu fàtte candidat wu Benno Bokk Yaakaar bi Amadou Ba ba kenn dootul waxati waxam. le réveil booba jamono di wax waxi soxnay di jëbat ji ma faatu ca France. yéenekaay bi ne Daba Diouf ba borom këram réeré mër weeru novembre atum 2022 ba tey toogut ma nga ca France waaye pexe yu ne ma ngi koy jiyam ngir ñu gis jëkkëram. soxna si yéenekaay bi ne njeextalu février ba tey wéra di la def. Guy Marius Sagna ca le réveil googa di ñaawlu taxawaayu nguurub Sénégal ne taxawoowuñ ko fenn moom ak i doomam du ci alal du ci wàllu taxawaay gi mu yittewoo moom Daba Diouf mi wéetoon lool ci nattu bi moom ak i doomam yi wéy di laaj ba tey ana seen bàyyi di jëbat ji fu mu ne. le réveil del si ca nu mu gën a yaatoo booba jamono Le Soleil yóbbu ñu ca cité xandaar 2 yaatoowul ni mbëbës waaye daanaka mbëbës la ci digg Ndakaar buñ sukkandikoo ca boobaleb yéenekaay bu nu yégal ne mbalit yéen fay tuur fekkagum nañ ca juróomi liir yu faatu. mbalit nag ci Ndakaaru danañu ko yéexaroñ ndax Vox Populi ak yeneen yéenekaay ña nga ñu yégal ne concessionnaire ya gannaaw nguur fayu leen lam leen yoreel téewati nañu seeni oto. Walf Quotidien ne fukki milliards ak ñeent la leen nguur gi yoreel te neenu feek fayu leen ko oto mbalit dootul korneeti bay roñ fi la nu yem ñaanal leen kendal ak jàmm dig daje ëllëg inshallah. AGT News.